asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur KEWEL info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ notre responsable moral Oudayatu Moustarchidine Moustarchidaat du nuyu kilifa diine yëpp comme d'habitude actualité ñu ngi fii tey si gàddaay comme d'habitude c'est champion sama xarit Gouy gi di ko nuyu au passage mais tey nag xawma lan la Gouy gi mii day nax gars yi de commencé waat na mi ngi ci affaire yi maa leen ko wax bu la neex nga def ma lu la saf tey nag gis ni nga ko fekkee par rapport ak Gouy bu ñu daan fekkee c'est à vous nag de juger Mansour duñ koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg si waxtaan bi Gouy maa ngi lay ziar. Farma jaaxal quoi waaw Farma di sant yàlla di jul chante bi di sant sama ñaari waajur di nuyu waa Canab Seck bu baax di nuyu sama papa ak sama yaay di ñaanal Baye Asek yàlla oyofal yéen bi sama xalifa général maam Cheikh Ahmed Tidiane yàlla na ko yàlla yóbbu àjjana ak Baye Abdourahim di nuyu waa Canab Seck bu baax nuyu sama soxna bébé bi suma yaay suma rakk ndayarab Aïssa suma grand frère na suma yaay Waré Sarr sama famille Waré Sarr yëpp ku ci mel ni Mame Mbaye Paris Teda Yaare Ndeye Thiam Fagnan képp ku nekk Waré Sarr daal ñu ngi lay nuyu Assane sama NBA bi Bira Paris maa ngi nuyu ñëpp xam nga di nuyu États-Unis Abdou Midina Yamou Ndiaye Lay Ndiaye Mama Meti Dabel Dame Ndoye yàlla mbaatus ak ku ci mel Amital Seydou Abdou Dioum ak Abdou Dioum ñu ngi koy nuyu bu baax galas doomam di nuyu sama coach boo waaw ak képp ku nekk États-Unis daal di ma bëggee ñu ngi lay nuyu quoi di nuyu waa France ku ci mel sama idole Sakho yor numéro 2 sa xarit ñu koy nuyu bu baax sama waa mi xaw ma fu mu nekk mi ngi France xam ma fi mu nekk nga fi waaw yow ñëpp lay ba yaa fa jaar non kooku du nit boobu kooku léeg-léeg ma tooñ ko ma ne ko mbër waaw mbër gën naa la dégg xanaa Robert yi moo fa jaar mais day ree bay tër mu mbër yooyu nekkatu ci sax au passage di ko nuyu sama benn xarit bu nekkal Jibi Silo suma xarit la suma frère la suma grand la suma lépp la vraiment daf ma jàpp te yàlla tax ma jàpp ko te yàlla tax ñu ànd ci dëgg ak ful la fayda ku mu xam ne xam nga ko sax ngay mbokkam soo meree Guy gi mu bàyyi la Jibi Silo Séeri Awa papa yi sëñ Saliou papa yi sëñ Xaadim ñu fàllu di ko ñaanal jàmm bu baax a baax yow Jibi ñu lay ñaanal di nuyu nee na Gambie suma grand frère Ndeene waaw no yow tamit sa xarit naa la boole ak moom Farma Dia naa la boole ak moom ko baax yi noonu Ndeene dama dem Gambie bi jabar ji ñëw nii ma dem Gambie fi nga xam ne nit ku baax la mu wàcce boppam fi ma gaaroon policier bi ñëw am ku ni ma dem jëli benn policier pour kooku jëlee fi oto bi mais bi policier bi ñëwee fekk ma taxaw ak Ndeene dafa bàyyi lim doon def jox ko policier bi moo jël ñaari loxo yi jox ko Ndeene kon nga xam ne kooku nit ku baax la ñu départaat bac bi war a dem bi xamee ne mi ngi ñëw ay détails yoo xam ne da nga xam ne kii jox nañ ko cër boo xam ni bac bi day ñëwaat pour jël si ko ak yeneen yoo xam ne da ko am Gàmbi te wanewu ko jafewu ko di ñaan yàlla soxna si daal lépp lu mu wutoon màkk rek waaw di ko ñaanal tamit soxnaam ku baax la parce que góor goo gis mu nekk dara ci réew mi rek jigéen ku baax moo nekk ci wetam loolu laa ko waxoon keroog moo fa demee di ñaanal ñëpp Gàmbi képp ku ñu seetaan ñu ngi lay nuyu bu baax Baba Lamine Aïssatou Gambé Guy bu sari kena sama maman Kumba di wax ne Fatma Diall moo ma seet si moom moo barki dem ne ma dama la bëgg a seet si man su ma woowee sama fit bu njëkk maa ngi woo fitam dem mais léegi moo may woo sama fit bi dem dama la bëgg a seet si ma wax mënu ma damaa bëgg dafa interview ma ne ko man damaa bàyyi kii damay noppalu mënu ma damay ñëw waaw moo tax ma ne ko rek bàyyi ma def ak moom 15 minutes rek muy addiyee ma jeexal ci moom quoi parce que sama ménager bu bees bi bëgguma muy wax. yow lu ko tëgg tasu ko. waaw parce que Fallou Ndiaye ménager bees xam naa am na ko fa jaar man gëj naa koo dégg te am na ay détails léegi garaawal naa bàyyi mu sedd. mais maa yow lu ko tëgg tasu ko. waaw amul problème kese la. man rek ngay topp. waaw yow moom sama waaye nga yow moom nit ko baax nga yow ñun ñëpp suñu waaye nga. waaw ñun mbëri ma géej yëpp suñu waaye nga da ngay jàpp des fois rek mais garaawal. Guy gi laa mu nekk koo xamante ne ndeysaan maa ngi moom nii la de gars yi léegi min nañ affaire yooyu mais Guy ba dañoo dugg ci waxtaan bi ju gis ci mbërki Dembo Ndiaye am na combat boo xamante ni moo amoon ci diggante Papa Boy Djiné Sarak nekk Géejawaay ci diggante ak Nandi Fall ñu gis combat bi bari na polémique bari na coow Papa Boy Djiné combat bi jeex ñi la day bàyyi làmb Papa du entraîné dem ba benn instant sax dégg nga wax ji am ñu bari di génn di clash ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Gueye ay moo ay yenn affaire yoo xamante ni sax yow da ngay ruus sax di ko wax xam nga mu dégg wax yoo xamante ni ñun rafetlu wuñ ko parce que tamit nee naa leen ku doon may sa bopp mbër bu doon may boppam roi des arènes ngay nekk Ndeye Gueye di ko félicité wat encore une fois femme bu baax nga
femme battante nga te tey ku sañoon mel ni yow Père Diaw keroog mi ngi koy wax dëgg yàlla ndax gis nañu ni nga uufee papa ndax sportif tey bu amee ku ko uuf am ku ko tette rek léppam day complet yow amuñu dara luñ la wax xanaa di lay ñaanal yàlla di la wax ngeen gën a téewante ndax gis nañu amour bi dox sa diggante ak papa am na loo xam te du nettali man gis naa ko nekk nga nit ku baax nit ku sonn ci nit képp koo xam ni papa kii xaritam la rek dañ koy sonn nga nekk femme boo xam te ni femme battante nga man dama la fan wallahi lazim ñiy wax nag baleen ñuy wax parce que tamit ku yaa bindoo ni tama xam na ko olof di waxee yow am na noo xam te ni doo n'importe qui moo tax en tout cas ñi ngi lay wax nga am courage di la wax tamit nga am fulla gën a am fayda te loolu sax kenn du la ko wax yow femme bi nga xam te ne moom moo uuf jëkkëram femme bi nga xam te ne kon li nga wax rek ku ñëw li nga mën a dékku kenn mënu koo dékku loolu moom dëgg la guy gi benn message la rek parce que tamit Ndeye Gueye jigéen la kon ñun te kenn ku nekk peut-être di ko dal mën nañoo dal mais avenir Papa Boy Djiné lan nga ma ci mën. waaw li ma la wax moom mooy man waxuma sama cadre sama diggante ak man Ndeye Gueye parce que kër googu man dafa am lu ma ci doon Ndeye Gueye yaayam moom mi may dégg moom yaayam moo ma bëggoon ak Xaadim ak Boga ak Cheikh Gueye Ndeye Gueye doog a ñëw Ndeye Gueye otoom waaw André ñëwal kooku ñëwal Ndeye Gueye otoom yor naa ko 4 jours boobu yoruguma oto moo tax chaque jour tey toog télé bi yàq sama dana Guy yàq sama dana yaa ngi dégg aywa kii sama rakk la mbër non mbër la waroon nekk mais daa bàyyi jox la waa ji kan ñu la bi kii kan moo la dàq mbër la woon nekk mais loxo bi dañ ko kii mu bàyyi xaw dañ ko dërgër góor dara naanal taay ba pare ay dégg non nañ wax ay dégg ndéegi wax ma sama diggante ak moom mais diggante ma famille bi man ni ma ci meloon Ndeye Gueye xam na man xam naa papa génn jour bi muy génn kaso baro man la ko indil baro sama doom sama taaw maa ngi koy nuyu munuma dama ko bëgg indi ci yow ma ne ko kii bàyyi ko waalo lu ci war dinañ ko def champion lay doon parce que nit ñi bëgg nañ ko yor na bind bi ñu def une semaine ma def Oscar de vacances nuyu sama papa Aziz Sambu Maris Ndiaye papa solal naa ko boo so Oscar de vacances solal naa ko tisetu sipsi bi mu nekk ci digg bi di fecc mu jox ma cër lool nag yi gars yi dégg yëpp nii su ma déggee benn problème dama koy woo bu ma ko woowee daf may déglu ne ma li nga wax laay def man du ma ko fenal su ma rakk la waaw mu ne ma wooyee da nga maa bàyyee nag fan yii nangam waxtaan quoi entre mag ak rakk moo xool li ma wax pare ci mais dama ni la bu doon may boppam kon du demee nii te papa ñu nekk ci kaw am na ñu ko ëpp defet foofu mu ëpp leen combat wala ñu ëpp ko defet ñu ëpp leen combat mu gën leen a néew la defet te ñoo ñu ngi leen tuye ay VIP te découragé wuñu mais nag xale bu nekkee ci lu mu bëgg nekk ci ay situation affaire xale ba génn ci bu nekkee ci lu mu bëgg du mën lu dul bu dee ku baax nga ñaanal ko yàlla loolu yàlla dimbale ko ci moo gën tey mu bëree ba pare kenn ku ne ibbi sa gémmiñ lu ñaaw lu ne nga xalaat wax ko ci Ndeye Gueye lu ñaaw lu ne nga xalaat wax ko ci famille Ndeye Gueye di ko dégg loolu rafetul te fekke woo te fii kenn ku ne am nga jaar-jaar kenn ku ne am nga loo xam ne bëggoo suñu borom waneen la ko kenn ku ne am loo xam ne bëggoo nit xam ko muy man muy yow muy keneen ak keneen te yàlla moo bëgg sutura kon defe naa nag Ndeye Gueye bu amee jaar-jaaram ñëpp teg ci seen bët muy jaar-jaaru showbiz te jaar-jaaru showbiz bëri na fi muy jaar-jaar boo xam tamit rusu koo nettali fu mu toog da koy nettali bu doon sax da ko rusa nettali nga ne waaw fu mu toog da koy nettali mu feer ci nag kon kooku kay yow yombalal ni kii lim jaaroon war na ci jaar mais bañ ca paree teg na ko ci suuf xool na xale bi bëgg na ko ne day séeg moom parce que Karadoor dafa wax bu am solo Karadoor ne Ndeye Gueye ñi mu sëyoon dool ñi nekkoon showbiz ñëpp tas nañ te wax na dëgg wax boobu dafa am solo mais moom bëgg na booy mi ngi séeg moom Ndeye Gueye bi muy dem wax na dëgg dafa bàyyi appartement clim dafa neex dafa bàyyi tukki dem ci bassin yi ci yooyu nekk ci ñoom ba situation changé bañ tuddee ko jéegu bassin kon léegi ku mel noonu doo ko ñaanal papa ñun ñi ngay gis nii ñun ay grand frère dañuy bàyyi làmb moo ko rakk yi ñoo fiy des su ko gëmee lim ci war a am da koy am man loolu laa koy conseil bu ko gëmee lim ci war a am da koy am ñun ñii dañuy bàyyi làmb léegi bëntoo ku ci bëraat 5 combats 6 combats bàyyi nga léegi nag papa bu ko gëmee moom moo ay moromam ñoo fiy nekk ku ci mel ni tey ñoom safara ñoom fils de Balla ñoom caatu Daawda Fall bi ñaabu ndaw bu Siteu
Seex Super Jamono Maam Njambaan Caatu Waalo seede yàlla waaw su ma limee nag damay juum su ma limee damay juum quoi xam nga mun ngaa lim ñu defe ne leen te du demeewul noonu champion yi ñoom marle suñu boy yi ñoom ñoo fi nekk seen biir léegi nag boy yi seen biir papa ci la bokk mais pour lan ñu bëgg a dëggal ci bopp bi dafa war a bàyyi nangam munul bëree papa li ko daan du bëre ñun ay mbër lañu papa jàppantewul bay daano papa jàppantewul bay def action sax bay daan foofu munoo sentir na doole am na fa la doole amu fa. ok kon lan mooy problème papa ci làmb lan mooy problème am en tant que tey mbër yow mais jafe-jafe ci nit dina la topp ba ci bàmmeel cat baaxul moo tax yàlla musul ci cat papa yi jafe-jafe moo nekk ci moom mais du ay pour mun na bëri yaa ngi dégg entraîneur nee na boo ko fekkee saa li muy bëre mais am na ñoo xam ne àdduna xamal yow li ngay def xamal ñeneen bul xam ñeneen li ñuy def loolu rek moo fi nekk yow jàppale ñëpp jàmm bul jàppee am na ñu la yéene leneen mais li muy tey jàpp boobu mu jàpp ak toog bi mu toog loolu saay loolu waaw mi ngi ni waaw loolu bu leen ko teg ci cadre làmb kon loolu bu doon dañoo jàppante dóorante mbot tax nangam nga ni këy am na doole wala amul doole mais kenn ku ne bëgg indi sa analyse ibbi sa làmmañ non loolu leneen la saay ñun ay mbër lañ xam nañ mais ku takkul ngemb bu la neexee fi nga toog di analyser di wax rek di wax lu la neex te yàlla xam na ne yoo xamoo ci dara li ko daan loolu leneen la foofu doole mënu faa feeñ jàpp ni imposé nii non doole mënul feeñ foofu parce que jàppagoo jàpp moom moo def action moo daanu. moo def action moo daanu doole mënu faa feeñ. sama combat Reug Reug bi ma daanoo pare da ngaa mës a gis Reug Reug toog fenn di wax. est-ce que da ngaa mës ak Reug Reug ni mu bëggee nga wax mën naa da ngaa mës a gis Reug Reug foo ko dëppee micro bi mu toog ne Gouy gi combat bi nangam. mais xam na ni Gouy gi mi ñëw du Gouy gi loolu mooy àdduna nag. kon da nga jàpp papa boo ci ne mbër mi ba tey ñëwagul papa am na lu nekk ci moom. en tout cas daal su waaxul jeexul xawma su jeexul waaxul du jeex na dem defaru ji loolu laa koy conseillé ñii di ko xaxar ñëpp na leen muñal rek ñooy toppaat ci ginnaawam léegi man xam naa li may wax man mii ab dof lañ ma jàppee woon bu njëkk tànk bu may teg sax xawma ko saa ko yor xëcc ma di ma jàngal bëre ma nekk ci yoon wi blouson su ma ko doon laaj dañ ma ko doon bañ a jox dem naa ba école bi dugal naa fi lu tolloog nangami blouson dama dem ba blouson bu bëree ci école bi man la te gëm gi ma gëmal sama bopp la ñi ma doon wax lu bon léegi yëpp ñoo tournaat sama ginnaaw di ma waxal lu baax mais gëmal sa bopp rek te gëm naa ne gënoo boppam mu moytu wax ji moytu presse bi woo ay magam yi nekk géejawaay kenn ku ne guddi gi mu sol dàllam dem fa man ooma problème boobu man su ma rakk la déggal na ma su ma ko ne bàyyi léegi wala papa bu ma ko ne fekk ma sama kër dama fi fekk mais ñëpp nag mënoo seq ak ñoom comme loolu tey mu moytu rumeur yi ki indi di yóbbu moo lay yóbbul di wax ñun ñi nga xam ne ñun la fi yàlla teg géejawaay mu sol dàllam muy Balla Gaye muy Lac de Guiers muy Gouy gi jar na sax image yi mu jël ku mel ne Fatma Dia al toppee ne ko nañ dem sama kanam mag ma jéggalu ko toog waxtaan ak moom loolu lu ko yokkaloo du ko wàññi dem ci Lac de Guiers ne ko nangam lu ko yokkal du ko wàññi mu ñëw ci man bu ñëw ci man gis nga man du jéggalu man bu ñëw ci man kër gi këram la lu ko yokkal du ko wàññi Aline Sey ñoom amuñu yaa ma gën a xam mais ñun ñoon la yàlla teg ci bopp yi tey géewaay yoo xam ni mën ngaa wax tudd leen nekkat ñoo war a ngànk booy ñu war a yóbbu booy bi léegi bu ko defee nag kumpa gi ci biir lépp umpeeku ñu ëmbaat booy bi bu amatee combat dugg ci biir toj yaram bi di contact su ko neexee tey dem Waalo su ko neexee tey dem école Mor Faram su ko neexee dem école Balla Gaye ñëpp dajaloo fa jàpp ko ëmbaat papa indi ko bu Siteu dañ doon waxtaan keroog mënuma mbër mënuma combat bi ngay amaat xawma kan ngay am mais kooku laa yërëm ci xol bi la ko tibbee bu Siteu ma jël ko interview mu ni ma laaj ko sa diggante mu ni ma grand bi mu ni ma njambaan dafa nekku fi woon safara nekku fi woon man nekkuma fi woon te ñun yow lañ am amuñu keneen mais buñ amaatee combat di nga xam ba xam ñun lan la doon jëriñ loolu dafa am solo loolu da lay manqué mais papa bu amee combat tey jékki-jékki gis Lac de Guiers jékki-jékki gis Gouy gi jékki-jékki gis Balla Gaye ñu dal ko dóor ko góos dóor loolu mbër mi muy bëral say mbokk buñ jógul du nit mbër mi muy bëral bu la deful dara yow sa psychologique doo nit mais papa mënul dem sans moom rek sans ñun magu géewaay yi sans ñi nga xam ne tamit ñoom la bokkal ikir yi ñëpp suurewul nekk benn loolu mooy pay beneen bi nag mu doog a jukaat ci boppam wàññi wax ci dëxañu ñëwaat te incha allah gëm naa dina ñëwaat waaw non man dinaa ko joraat damay bàyyi ba coow li dal rek parce que man suma rakk la suma doom la jabar ji suma xarit la
parce que damaa bokk ci famille bi Ndeye Gueye gis nga ko mën la gën a yëpp ci àdduna micro boo ko déggoo léegi dina ma yekk lu dul jeex mais nit di am fa bu fa tolloo da nga koy bàyyi mu tranquille mais pas nga koy topp di wax loolu baaxul. waaw ñooñu est-ce que bu bàyyee ñoo koy jox dépasse bi te ñooñu am na ñu naan sax dafa war a bàyyi boo seetloo papa moo leen jariñ boo seetloo sax papa moo leen jariñ. waaw loolu moom après mag ñi ci wax moom nañ xoolaat rek xam naa dinañ rectifier waat seen yaram a tàng rek mais du wax ju rafet quoi wax dëgg yàlla nit bëri rek nga nee na bàyyi parce que fii doon nañ fi nit mu dëpp doon nañ fi nit mu daw dàq nañ fi nit mu daw te papa kenn dàqagu ko waaw kenn dàqagu ko dàq nañ fi nit mu daw bëxër ñett ak yeneen te néewuñu na bàyyi kon defe naa bu nekkee xale xam nga fayekugul sax 2 millions ci làmb wala 1 million ci làmb kooku dafa toll moom booy ñooy bokk di bëri rek léegi nag kooku nañ ko encouragé rek mais mu bëri lu ne nga wax ko loolu baaxul quoi.